l'islam waxtu mu ne dañ koy waxee di ko taxawee fu ne ndax l'islam nga l'islam lépp siggi nañu siggi réew nañu ci sa jëmm ji ak sa taxawaay te ku ko ne bu sañoon tey am kilifa gu mel nii nga mel ci taxawu adduna bi yëpp ki ko sa ñëw teew fi yow moo xam ku mel ni Gana Messere bari tax lool waaye bu ñëwee fi yow bu delloo sa picc wala mu bëri lëndëm lool bu dellu si sa picc loolu waral mbooloo bii ñëw la sëñ Ibrahima Diop al-Mashari bu baax ma waxoon sa maam Sëriñ Tuuba am ne ko jàpp di ko wax nag fa kam muslimin misli bi jaahika jaahu min allahi kufraanu mu jaadalatu wa kam zalimin wal wasal anqara safrahu falamma ataka saara abdan bila wasal wa kam jaahilin allamtahu wa alaytahu fa saara muti allah fi amrin loolu moo nekk sëriñ bi di mag ma waral du am na mbooloo mi sax sëriñ Cheikh mi ndax moo dëggal moom te sax bu dalal ma waaye amul kenn xam ne kenn ràññeeku te daan dawal ma tam bi ñu fekk ca sunu ëtt boobee ñu koy gën a ñaanal ak ñu koy def yëpp lu jàpp li ko sant wax mu ne ndax yaatalal noonu barki dégg bi suñu wéy bi wàccee moo indi ñaan bi teew fa te loolu lépp gunge la ñu dalal la suñu xel donc koy sant bu baax a baax di sant ñi fi nekk yëpp nag di sant nga ñaanal mbooloo bi moom ñi nga xam ne ay ndaw lañ ay jàngkat a ngi ci di sant ñu génge ci ñuy liggéey ngi ñoom ñëpp ñu yàgg a mën a am ba waxtu mu ne ñu indi addi yu ëpp ji te yàgg la may fekk ay ati am nekk baaraama boo xam nekk moo gis da nga xam ne ku ne la sëñ Tuubaa ne woon abu xëy na bi moo gis bi leen mun taxaa moo gis la loolu moo gis loolu gàtt xaj waaw yéen mbokki daal bi ànd ak si gàmm sëriñ bi nee na ñu daloo ci gàmm ñu yóbbu ci di daal ci yéen di leen doole am daloo am lu yéen ñëpp di sant seen gàmm baax mu gën a waaye ci lépp ngeen itam leen gën sëriñ bi nee na dégg na gàmm yëpp gis na yi doxin bi te kon ak cant ak rafetlu rek la jàpp li ci gànnaaw wax sëñ bi sawoo xam na ko ci moom itam yëpp tey kon bi ngeen naan rek moom ñëwaat tey sëriñ bi rafetlu ñëw bi rafetlu ziyaara bi rafetlu kàddu yi sant ak ngërëm rek la ñu ko sant loolu nag ngërëm loolu nag mooy li ñu tax a jóg te mooy li mu amal njëriñ te mooy suñu affaire sëñ bi wax ne ñu ngi leen di gën a ñaanal rek di gën a dajeeg rafetlu sëriñ bi waaye kon ndax bi wax ñu gën a affaire sëriñ bi affaire ci doole ko te ni mu koy waxee affaire kan la fa jotaay bii kaw na li war a jotaay bi toog rek mooy affaire kër yi sëñ bi wax ne day doole fi wéy di leen gànnaaw yéen ñaar moom yéen liggéey bi yëpp ngeen yàgg am liggéey sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa kat ñu tàbbi ak nangu ñëpp yokkal ko bu ngeen ma yàgg jërëjëf jëf na ñëpp am bismillah ñaan rek sëriñ Gana Messere na ñëpp taal seen loxo te wax amiin kon waaye doon na fas ñaan amiin amiin na ñëpp taal seen loxo bismillah soxna yi ñaan rek sëriñ Gana Messere na ñëpp taal seen loxo ak góor yi te mu ñaari ñu génn nag ñu mën a àggale daay yi des bismillah amiin